waaw ñëw nañ ci panneau obligation yi liñ ko waxee woon cercle lay nekk bleu blanc boo ko gisee rek mooy li panneau bi wax loolu rek nga mën a def moom ndigal lay jox waxoon nañ 4 premiers yi waaw 4 premiers yi yaa ngi koy fekk ci rond-point li panneau bi wax loolu ngay def bala ngaa yegsi ci panneau bi par exemple bu nekkee bii mooy obligation de tourner à droite avant le panneau bu nekkee français bi loolu ngay wax bu nekkee olof bi nag da nga naan sa droite rek moo rek ngay utiliser ndax mooy obligation ci français affaire nag soit da ngay wax olof wax wala nga wax français amul joola amul séeréer loo mën nga boole ñoom ñaar mais mënoo wax beneen làkk bu bokk te niñ koy waxee moom mënta changer bu nekkee olof nii la bu nekkee français nii la kon fii mooy sa droite rek nga mën a jàdd avant panneau bi waaw obligation de tourner à droite avant le panneau bu nekkee bii obligation de tourner à gauche avant le panneau maanaam sa gauche rek nga mën a jàdd avant panneau bii contournement à droite obligatoire avant le panneau mooy sa côté droite rek nga mën a jaar avant panneau bu nekkee bii mooy sa côté gauche rek nga mën a jaar avant panneau sa côté gauche rek nga mën a jaar avant panneau ndax parce que yii nee naa leen ci rond-point lañ koy fekk mais boo ñëwee ci des ci croisement lañ koy fekk du xam ngeen luy croisement lii mooy croisement waaw intersection croisement mën na nekk forme T mën na nekk forme plus mën na nekk forme I ñu mooy forme T mën na nekk forme X wala Y mais daal fu ñaari kër yi tase daal n'est-ce pas mooy croisement léegi bii mooy obligation d'aller tout droit bii boo ko gisee mooy boo ñëwee ba ci croisement jubal rek nga mën a def mënoo jàdd gauche mënoo jàdd droite mais yooyu jarul wax toujours li panneau bi wax si loolu rek ngay li nga mënta def jarul wax li panneau bi wax rek ngay wax kon fii panneau bi li mu lay wax mooy jubal rek nga mën a def obligation d'aller tout droit bii obligation de tourner à droite bii obligation de tourner à gauche bii obligation d'aller tout droit ou de tourner à droite maanaam mën nga jubal wala nga jàdd sa droite loolu rek nga mën a def fii mën nga jubal wala nga jàdd sa gauche loolu rek nga mën a def fii mën nga jàdd sa gauche wala nga jàdd sa droite fii mooy borom vélo yi rek ñoo fiy jaar obligation pour les cyclistes waaw kii panneau yi est-ce que forcément ñu ngi suñu tali bien sûr yi ñuy def nii waaw yi ñuy def fii nii am na yi may def fii man waaw mooy majorité bi am ci télé bi fii tali bi waaw d'accord voilà fii moom daf koy gis fa yi ñuy def fii waaw waaw yu ci bëri wala bu nekkul yëpp sax moom am na fi kon bii mooy vélo yi rek ñoo fiy jaar fii borom tànk yi rek ñoo fiy jaar bokkut ak passage piéton de est-ce que yéen a koy seetlu kii benn mag la ak benn xale kuy dox mooy endroit fréquenté par des piétons wala passage de piéton mooy borom tànk yi rek ñoo fiy jaar yoon la bokkut ak jéggikaayu télé bi bu nekkee jéggikaayu télé bi panneau bi triangle lay nekk blanc kenn nit la ku mel ni luy dox moo am ay trait xam nga kon bokkul voilà foo ngeen def seetluwaale yooyu yëpp bii borom tànk yi ñoo fiy jaar bu nekkee bii nag panneau bi nag moo xaw a compliqué waaw moo tax il faut ngeen déglu baax li may wax bu leerul ngeen wax ñu expliqué bii mooy bu nekkee français bi vitesse minimale obligatoire 30 kilomètres li nga mën a daw vitesse minimale obligatoire 30 kilomètres maanaam li ngay daw bu tuutee ba tuuti 30 ngay yem bu nekkee olof bi bu la neexee nga ne mënoo daw moins de 30 bu la neexee tamit nga ne 30 ou plus nga mën a daw waaw mënoo daw moins de 30 kilomètres wala nga ne 30 ou plus nga mën a daw leer na wala leerul est-ce que mën nga daw fii 70 boo gisee panneau bi waaw mën nga daw 80 voilà est-ce que mën nga daw 20 mën nga daw 20 voilà boo comprendre panneau bi noonu ngay tontoo voilà dafa war a leer mais si toutefois comprendre loolu chaque fois bu ñu la ko laajee doo ko mën wax
ñu ci bëri dañuy am problème ci panneau bii nii voilà ndax dañu dul comprendre panneau bi lan lay wax li muy wax c'est simple mënoo daw mooy nga 30 mën nga daw 30 ou plus voilà fii mooy chaîne à neige obligatoire mais boo dee xool panneau bi amu fi pour dëkk yi neige la ndax bu nekkee day neige kii da ngay takk dañ leen di wax ñu chaîne pneu pour mën a daw ci kaw glace bi voilà mu am adhérence quoi daw ci kaw glace bi bii nag mooy auto transport en commun yi ñoo fi jaar mooy bis yi ñoom rek ñoo fi jaar particulier mënu fee jaar leneen lu dul bis mënu fee jaar bii mooy cavalier yi rek ñoo fi jaar borom fas bii mooy allumer vos feux mooy boo dugg ci tunnel comme bi nekk Soumbédioune xam nga boo dugg day lëndëm day am benn panneau fii mu ne la taalal say lumière pour nga mën a gis ci biir boo génnee nële xam nga day leer day am beneen panneau bu mel ni bu lay wax fayal lumière wax génn voilà léegi waaw bii panneau obligation nag buñ ko baaree waaw lan lay signifier xam nga dañ ko baaree trait bu rouge waaw léegi lan lay signifier bul jaxase fi panneau danger nekk fi waroo fi tudd danger xam nga nee nañu toujours li nga gis rek ngay wax ci obligation lañ nekkoon fa lañ jógee ñëw ci obligation mais buñ ko baaree lañ wax waaw léegi panneau obligation buñ ko baaree mooy fin d'obligation li nga mënoon def mënatoo koo def ndigal bi ñu la joxoon li nga amoon droit def amatoo droit def leer kon fii mënatu fee jaar voilà fii borom tànk yi mënatuñ fee jaar léegi fii lan la ñuy wax kenn na wax rek keneen dina wax après kon bii nii ko léegi waratoo daw lu mat 30 waaw lan la ñuy wax boobu buñ ko baaree lan la ñuy wax buñ ko baaree mooy mën nga daw 20 mètres wala 25 wala ngay yokk voilà mooy mën nga daw lu la neex mën nga daw 30 de mën nga daw 20 tamit bii mooy limitation bi jeex na buñ ko baaree léegi mën nga daw lu la neex bu la neexee nga daw lu ëpp 30 bu la neexee nga daw lu gën a tuuti 30 yaa seet amatul limitation voilà fii tamit buñ ko baaree mooy mën nga dindi chaîne à neige chaîne à neige mën nga koo dindi fii tamit buñ ko baaree mooy auto transport en commun yi léegi ñoom it mënatuñ fee jaar voilà léegi baax na nii wala ñu dolli beneen